ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. su ko defee benn sensibilisation rek la ñuy def lu jëm ci wàllu parrainage yi jëm ci wàllu réew bi nga xam ne ñëpp a ko bokk muy suñu réew ñun ñëpp ñu bokk ko bëgg changement am boo leen gisee nag may wax jigéen ñee tax may wax ndax naqar bu góor ñu am rek loxo jigéen ñi génn ci ndax ñoom la ñuy nax bàyyi ba élection yi ñëw ñu leen di dig ay projet naan dañ leen di financé ak yooyu da ngeen ko moytu lépp ay tax la ndax élection yi juróomi weer a ci des te système bi ñàkk na réew mi ba pare may laaj ba xam yéen jigéen ñi ak yéen paa yi ndax da ngeen di bàyyi système bi fi nekkoon ñu rey seeni doom te amul enquête ñu fekk ñaari soldat muy di jabaat yi ak Gilbert am ñu rey leen amul enquête am ku bokk ci ñoom ne dañ leen a rey xam na ca dara te dañ ci dara ndax yéen jigéen ñi da ngeen di bàyyi système boobu continuer ci réew mi wala déet nee ñooy Amadou Ba lañ koy teg ngir mu remplacer leen mën a continuer seen caay-caay boobu ñu nekk ci réew mi ndax loolu di ngeen koy seetaan kon yéen jigéen ñi fexe leen ba li ñuy def seen ndaw yi réew di ko def xale yu ndaw yi di leen rey te kenn du ci ubbi benn enquête yaakaar naa war na leen a naqar yéen ñëpp kon su ko defee ginnaaw réew mi ñoo ko bokk bu fexeen te ne daa am kenn koo xam ne daa andi ñëw naan leen Pastef ma yabal yéen ñi bëgg a parrainel Pastef na ngeen diglu parti bi am na njiit muy président Ousmane Sonko na ngeen ko diglu waaye bu kenn ñëw naan leen ah ñun kat Pastef ñu yónni wala yooyu ngeen di leen parrainel loolu bu leen ci dugg ndax bu ngeen ko defee day système bi fi nekkoon ray te du am enquête mooy continuer sàcc alalu réew mi mooy continuer ndax Covid bi mu fi amee am na ci ñoo xam ne dañoo dee ngir manqué oxygène bu ñu noyyi te booba kat am nañu bokk ci seen biir nee leen kan ngeen juróom benn milliard sàcc ko te kenn ubbi ci benn enquête ba jàpp leen tuuti na dañ leen a bàyyi ñuy taxawaat kon fexe leen seen def à mais téye seen réew ci seen loxo ku ñëw naa leen Pastef ba ma yónni bu ne doo parrainel téye leen seen i parrainage saa yu ñu demee ba nga xam ne Pastef bu war na cee def benn kii danañ ci dugal ci oto yi danañ ko dugal ci média yi danañ ko yëgle ne diw ak diw kat lañ war a parrainel Ousmane Sonko bi mu demee di déposé ji dañ ne moom duñ ko jox 10 parrainage ndax te ñooñu kat amuñu benn gëdd boo xam ne war nañoo fexe ba Ousmane Sonko du jël parrainage ñoom amuñu ci droit dañoo war a bàyyi ba àgg conseil constitutionnel ñoom ñoo yor dogal bu mujj bi kon yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi may gëstu di ma xool yéen laay waxal réew mi yéen la ñuy nax fexe leen bu ñëw soxna bu ñëw ba naan leen di ñeneen def bëgg a defal projet da ngeen a joxe seen carte d'identité dañ leen di financé xaalis ak yëpp ay caaxaan bu leen ci dugg loolu daal laa amoon ci boo xam ne danaa ko laa biira mbokk yi bu ko defee ñu fexe ba réew mi soppeeku 2024 léegi di am bañ a amati kenn ku ci nekk la nga war a jot ci réew bi nga jot wasalaamaaleykum wa rahmatulah